waajuru tedd ba nga ko niru mënuma waxtaan ci moom moo tax ren la jëkk a waxtaan ci bisam ndax mënuma ko moom dama koy dund dama koo xam moom mooy Serigne Touba doonul Serigne Touba dafa doon Serigne Touba Serigne Touba da koo téye waxtu suba ba noddug tisbaar sotti ko ci kawam lépp Serigne Touba ko xamal te booba dalagut jàng daf koo téye lam ko jëkk a defal mooy tàngalal ko attaaye mu naan mu ne ko xam nga lu ma ci jubloo mu ne ko déedéet mu ne ko dama bëgg nga xam tiraanga lu ne takki nañ ko sëñ Touba bi su keroog wan na ko léppam wan na ko ni muy binde wan ko ni muy jàngee alxuraan sëñ Issa Dienne fas ñëw nañ yëgal ko sëñ Touba mu ne na agsi sëñ Soy bu xam ni na ko te booba dalagut jàng mu nekk ak moom ba yàgg mu ne ko demal fab kees gee fekk ay xalima ak i daa ñoo ca nekk sëñ Soy bu jóg jëm ca fab ko sëñ Touba ne ko tegaatal fi suuf mu teg ko fi suuf mu ne ko deel wax bisimilah yi soog di fab te booy tagati dara deel wax bisimilah mu fab ko topp ci moom sëñ Touba di dem di waaxu sëñ Soy bu di dox jéego yu xat sëñ Touba raw ko mu réer ci biir kees yi sëñ bi dëppaat gis ko na ko waaxu si mu topp ci moom ñu dem ba ci ne sëñ bi toog ne ko teg ci mu teg mu ne ko néew ma la woon looy waxati dee la wax bisimilah fobal mu yëkkati mu ne ko waxal bisimilah mu ne bisimilah mu teg moom te lu mu ko wax da koy wax dénk ko sëñ Touba du wax dégg nga dénk ko lay wax yooyu yëpp mu fàttali ko ci sëñ Touba di ko xam waxtu yu mii nuyoo sëñ Issa Dienne sëñ Soy bu nee na mi ngi laxasu ci gannaaw sëriñ bi di ko ci gannaawam am na ñoo xam ne Serigne Touba dana ñii sama doom lañu sëñ Soy bu nag moom dana kii sama bàyye mu wax ne am na fu Serigne bi tooge di bind muy xool cëri Serigne bi nee na mu rafet ci moom lool waaye ay fel sam Serigne bi ba gisatu tànki Serigne bi muy koo xam ne yontu yàlla Soy bu mi ko Serigne Touba tudde Serigne Touba lu mu def du neen moo tax Serigne Souhaïbou wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata mi ngi dund Seydina Souhaïbou dafa am lu ko tax a dem dafa am lu mu bañ a fekke mu dem loolu am loolu nag sëñ Touba moo ni mel damay jaaxal bu fekkee ne nangu nañ ku la jàngal école ku ne nga ne sama sëriñ ku la faj ku ne nga ne moo ma may ak wér ku la jàngal métier ku ne nga ne moom a xeet bi te nag bu ne sëñ Touba yàlla ak sëñ Touba ñu ne danoo bokkaliwul sëñ Touba tawxiid la jëkk a def ci ñun tarbiyatu mooy fi ñuy jàngale nit imaanu billah loolu la jëkk a def ci ñun mu wëlbatiku tarqiyanu mooy fi ñuy defee ci nit l'islam moo xam na muy jaamoo yàlla mu dellu def ci ñun lihsaan ndax boo gëmee yàlla di jaamu yàlla te ngistal tax ak bëgga dina yàlla du ko nangu mu defar nu ba nga xam ne lu ñu def yàllaa tax kon noonu ay mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna lanu dunu ay mushrikuuna waaye nag yàlla diw moom mi ngi ci alxuraan ndax sunu borom moo wax ci alxuraan ne su ngeen doon wax ne li nu yàlla ak yonent bi jox doy nanu danaa leen dolli yàlla ak yonent bi lim nu jox doy nanu kon day mel ne yàlla daa joxe yonent bi joxe fu nu teg sëñ Touba yàllaa tax foofu weesu nanu yonent yàlla Isa sunu borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax de ko ndax yow ñii di wax ne Mariama yàlla la yow it yàlla nga ndax yaa leen ko waxoon ci àddina yonte yàlla Isa ne ko man de la nga ma digaloon laa leen wax dama leen ne yàlla kenn la na ngeen ko jaamu ba may dundit loolu laa leen daa wax bi nga ma fa jëlee nag lañ wax sama gannaaw sama yoon nekku ci su la neexee nga mbugal leen su la neexee nga bàyyi leen kon kooku dafa défendre boppam waaye défendreul aw nitam xeebu ma ko de damay leeral leen Serigne Touba nag moom du ñu waxanteeg yàlla défendreul boppam défendreul it ay murit képp jullit ñëpp la défendre daf ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan fii ci àddina nga may jullit ñëpp jàmm bu àllaaxira itam li ñuy wax ñaqare ak tiitaange nga xajjil leen ko ba nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun te it dama bëgg bakkaar yu bari yi ñuy def bu leen ko jàppee ndax ban bi nga leen bindee
ban bi mooy sobe moo tax ñuy bàkkaaru waaye ruu gi nga jëlee ci sa bopp moom laab na te bokkaaliwu la sëñ Abdou dama xamut gan xasida la dafa am ku ne shaxsun takannatahu suraya wastara فالجسم كون من خصيص القرمد والروح كان نشوؤه ونزوعه من ذلك الملأ العلي الأمجد فيحن ذاك لأرضه بتسفل ويحن ذا لسمائه بتسعد والمرء بينهما مخافة فرقة ونوى قذوف في المقيم المقعد loolu la Sëñ Tuubaa wax dafa am ku ne nit yàlla da koo bind ci yaar ban bu jóge ci suuf ak ruu bu jóge ci yàlla bu ko defee nag ban bi moom lim jóge ci suuf tax lu ñaaw rek lay def ndax day dellu ci cosaanam ruu gi di yëkkateku di def lu baax rek ndax bëgg a dellu ci boromam su ko defee nit ki nag ne ci diggante bi lee di ko ñoddi lii di ko ñoddi moo tax Serigne Touba loolu la wax sunu borom ne ko bu leen jàppee seen bakkaar yi ndax yaa leen liggéeyee ñi nga xam ne ban ak suuf bi mooy indi loolu waaye bokkaale wuñ la kon nag mooy gi nga xam ne buñ la ko defee du la wàññi dara bu leen ko jàppe njëggal gi nga xam ne boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko may leen ko te sunu borom tabaraka wa taala sayidina isa bi mu layalee boppam la ko ca yàlla tegal de ko kon nag yaag sëw nit ginnaaw xam naa ne noonu rek la demee jéggal naa leen te da ngeen di tabbi àjjana kon nag Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la aar layal leen yaakaar naa ne fu ñu fayekee danañ ko fay dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaya wa nihaya abul fida ibnu kathir moo ko def al juz thani paas bi nga xam ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett la lii bay wax ca la ne yonte yàlla Isa dafa laaj yàlla ne ko luy Touba mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp léppam àjjana la xetam day mel ne mis cakkaam mel ne junjeer ko ca naan dootoo marati mukk yonte yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci mu ne ko mënta nekk dafa am yonent boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan yow nag duma la rey dama lay yéegal fi man su ma demee ba ci mujjub jamono ma delloo si la addina ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonent boobu ma lay wax su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan da nga leen dimbali ci noonu yàlla ya ñuy dajal ci jamono nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli ndax dañoo weesu foofu kayit yonent du dikki seen gannaaw seenub yonent mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu mu ne ko de xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd ñu am yar la ñuy doon ñu teey la ñuy doon waaye man yàlla dama yëkkati seen i daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah dañ koo fonk ca laa leen di tàbbalee àjjana boo demee àjjana ñoo cay gën a bari loolu mooy noonu mu am nag loo xam ne danoo war a delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ndax dafa am lu mu nu defal dafa wax ne yéen sama ñoñ bu leen jàq bu leen tiit ci àddina ak ci àllaaxira danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol buur du leen gën a neex lu muy lekk buur du leen gën a rafet fu muy dëkk te kuy rey buur teggi leen loolu nag dafa am njukkal luñ ko war a delloo mooy bañ koo booleeg dara wasalaamu aleykum wa rahmatullah